asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci seen jataay bii di joyanti ak leeral lenn ci waati wolof werekaan di leen ko defal ànd ceeg ITV di ci lëkkaloog kuréelu wàllu wolof tey nu indil leen yaari waat yu ñu tëggee ci yetti loy yaari waat yu ñu tëggee ci yetti loy mu di a ak wë nga boole ko muy aw nga dolli ci u muy awu aw awu yaari waat yooyu lanu leen indil tey benn aw liggéey bu nit di defal ab goroom niki takkal ko ab néeg walla yu ni deme ci niral nga ne awuk diw ga laa demoon di ko dimbali benn aw liggéey bu nit di defal ab goroom niki takkal ko ab néeg walla yu ni deme ci niral nga ne awuk diw ga laa demoon di ko dimbali ñaar ba tey ci aw wuutu kenn ci li mu doon def ngir ab coono walla dara ci niral nga ne aw ko waay li mu yenu diis na wuutu kenn ci li mu doon def ngir ab coono walla dara ci niral nga ne aw ko waay li mu yenu diis na ñaareelu baat bi di awu awu ci way walla jàng niki yëkkati kàddu ci ginnaaw bu kàddug aji dëbbe ji daanoo cig déggoo akuk nose awu ci way walla jàng niki yëkkati kàddu ci ginnaaw bu kàddug aji dëbbe ji daanoo cig déggoo akuk nose ñaareelu baat bi ci awu jëlinu mbir mu ñu la sànni nga jot ca te du laal suuf jëlinu mbir mu ñu la sànni nga jot ca te du laal suuf tolloog li ngeen di wooye capté kon bokk yi yaari waat yi mooy yi nu leen indil tey ba beneen yoon